Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tindit le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikou raren lol, tu vois le consultation et traitement. Djum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat ndayu jangoro yi manam city. Mala ko wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo leté sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu neub bi wala bu feñ bi. Ballonnement daf koy fat. Febaru hépatite. Da fay fat jigen bu taxaw. Manam jigen bu tewa am dom di faj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir bu metti jigen ñi yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day faj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu faj jange fi ci bir rew mi way itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci pikine technopole bu ngeen bëgge joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di wote ci 77 882 51 25 wolé ñu 77 793 63 04 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 Café al mortar mbokki mo leni indil poudre café di nature café 100% wala aromatisé de am jar am chrome polé amit gold de am poudre vanille ak cannelle tolo ci quantité bu 500 grammes li lepp ñu fi lim disponible na ci boutelu 1 litre ñogi dakar ñogi touba wote len gaw ci 77 135 22 22 café al mortar mo leni souhaiter un bon ramadan fayde yo xamanteni mu leen di dugg te war ngeen ci gaaw kenn yow yaay magu keur gi ya jitu ci keur gi jeegu pousso nga wala do ya wala di defal mais xulo bi ngeen nekké pour la bien ñaar man yeen lay seyel wala seen dom lay seyel seen dom lam mo seen yont ci xulo bi lam mo ci seen yoon bu ngeen di xulo mu leen xulo seen bir lu ngeen ci duggalé sama dom yi mo yarul domam yeen ñaar ñepp yapp amu ko domam ba doom lu ko neex mu nek diko yak nit ñi ci biir kër gi xana giso yo ki lim may wax lepp ci biir kër gi ah dama di morama man duma yaayam ndeyam ga lolou waro ko ci farsalu te doom ba ta taxaw ak yaayam fi di am lu koy wax boy wujjel ak mom seen doomi seen yonne wu ci dayer sax mom gën na kër fi la la tek nga tok lajuma la lu dal sa doom ah nga dama dara la lu ko am lumay sété tax ma bala fi ni mako gemé kër gi mo na la ci tolli yewit parce que sen doomi dañuy dem yallu ji indi jox leen du ngeen xam fan lañ ko jé kenn du ci laaj da ngeen na patte rek jël sen ki bok sen poset dem wonni hein li ngeen jox du ngeen vérifier fan lay jogé comme yalla def na bir na biru nar na dem ti bu fi tégat tankam sama kër wa parce que khadiba am na yo deug ci yow parce que nitam am deug ci yow moy lam waxul yep mom mo leer moy ful la du leg togn nga ma moy ful la daan togn nga ma dengal ma bu mu fi deggati kenn xulo ci bi keur ki ni may def yewit bo moy tul ci nga jëm man ni may def indi sagal ma sen doomi bir fi ngeen nan ma fi la xari jaa man sama doom de alawa avant ci bir man xam nga ne sama doom ji sama bakkan la ko tek waaw mo gëlon tek doom ci bakkal bo mi doom ji rek la doon noyé yi defa te ya ko ba ci liberté xalé goor yi dugg ko genn xalé bi di dem soir di dem fune lepp nak yaw la lepp yaw la ba wa ok
ko wosi ni ye cialu ba ngay nga teye sa boss yow way fo xeyon dem tay ci fajar gi newu ci sa yon newu ci da nga xif xana mën nga baye wala da nga xif mën nga ma baye xam nga dogu joto gu man wax sa yon newu kan ngay waxa tay kan mo ay du man man ma ay wa ba ngone ba nga nan dox yow xam nga ma yow ba nga nan dox yo xadi baba la motax nga meuna fen yo xadi baba mën nga dem ci binombe di ma fenal yu dal ni nga na nek ci kër gi di netali rek aka jaxase ah yow doy nga war de yow bu may fenal ba ci yag sax dotit ah man de musuma gis li man ko xamne nek ci kër gi di routal rek lu so yon newul nga duggu ci kan ngay nopi legi nak ah legi nak dama ñewon pour wax la ko eh dama lay nok legui la law nokat bu ma normal la large ay yow ya mono fi ndol ni ah da ngay def la tay la man ngay def soda man bokuma ci de moy yow la gëna lu leer nak la lay la gëna ñëmé ko soda di yow la gëna ñëmé ko soda lañ ko mayé legui xam lo bëgg xam ko man duma sa morom nga ma ngoy fenal man ma awma luma lay fenal ja ngay deug so bëgge morom dang koy wuti xana yow man nga ñëmé sa nolu bi ci kër bi di la fenal sax su dang ko ñëmé ak nga di man nga ñëmé ya def lu ne weng yak sa dom ba fenal la lolo naqari kon diexna man ma tay fenal ma lijeentiko wa legui lijeentiko motax ma ñew ci yow wa legui bo ne jeeg yow man ma ngi lijeentiko yow bi ngi may fenal dama fe neewul ku xam ñam jakarlo xamne jeewa dak waye nak fim tolni jeewatuma dama jakarlo yondo ma la fenal day aw ñew ñi la maye ko yow ni nga nek ci kër gi di waaw ku wax nga upp ko lamé len nak na ko xam man dooma ak tay nga may mujjé ak si gis nga yow yak soona jaaj bala nga na am jaam dama leena balé ci kër gi gën gën ci waxo deug yéna fi mujjé ñew ta may mujjé do waxo deug waaw ma deug dedet yow kër gi fi nga gën ma ci man mi man day aw man kon yow wéro yow da nga xam luma samp ci kër gi fi dama né ak lu mëna samp na ko samp ndax kula aj kula ajé ko su adina lé bu féké da nga deug sa tak xéer bu deugar défé na ya mom kër gi mën nga ñu fé génné lolu doxo deug dama né xéer dama né deugar na deugarul taka deugar aka dess dina xam nak man ak yow kan moy génn ci kër gi xam nga yow day aw man kéro dama la ta pass né la bo mo mo tu sa veri lay tek te kore way may ma jaw tay mo da nga ñoo jaatalo ma da ko wax bari na wi ma suma takul won ver duma la meuna gis bu meuna defante ak yow wax ci moy jeex xam nga la tey wax ci moy jeex wax ci moy jeex way bu jeexul wala lo ci bëgg ma def da ngay duul jeexul ah waw ma ngi dem nak sama yoon ñaw ya ye daw wa papa papa man fan yépp nelaw ma ndax jaaxle papa ciat fan la nekk at kay xana deg ni gënë na ko kër gi gënë kër gi bien sûr yow papa li nga def ëpp na di ëpp na ma ak mom limu def kan mom ko ëppale yow goor sax kën ko gënë waxantuma la ak jigen bu gënë sanku ci all bi nak légui lan ngay wax ba légui bo sanké sa bop ba paré ñu gënë la grawul de xana do bëgg wax fof do yego li ci daam lan bu photo wayo yow nak dina la alerte sama yayi la la tuddé ndé yawa limu bëgg moy nga xol bu baax fi ngay tek sa tank ki fi ñew nak né yow da la bëgg wona ko laaj ko mu né ma bëgg na la wona la yow nga né ma bëgg nga koor gi jeex na moy sey nga dëng li ma koor gi bu jeex ma lay may ngay sey kanta chat nak buma kenn wax waxam sama dom la def na lu ko neex umbu na gene na ko keur gi sama neew ci na xam fu mu xam na dem ndeyam nak am lu may setta tax ma bako ci keur gi mais dama ko dul gene keur gi momit parce que fi lañ tok ma ñew wol len laaj den lan ngeen def xaaliss bi nga fa lañ ko jele mu ne mom mo koy dir nan la sa dom di indi le xaaliss di la jox te neewuko fan nga jele xaaliss bi buñ len joxe ngeen fasel sey luñ len jox ngeen wan na xeyna dañu joom rek papa way ngir yalla do dem jeli ci wat chat ñu ñew mo xal lol wa all bi da nga xam la la nekk ak fan la nekk do ko indi ci kër gi mu tok ma nga kër ndeyu ndeyam kër ndeyu ndeyam la nekk kër yaayam fa yaayam deug fa la nekk nafa tok nak bobo sin buñ ko amé kuñ ko mel nañ ko may man mom jurotu boko lol mom na sa xel dal fi mom du fi duggal tankam sama bir kër du fi tega tankam te benen dom du def lu melni mom man dama lay sax mu jeex déjà lu leer la wax lu leer la bëgg nga kéré ñëwal nga dem sey na baax na man tax sama yaay dama yoni won wa li kon nga dem tambambal doftu lu biirat fi ci kër gi fi dama lay ray